wa rahmatullah. Mbokk yi ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di am kontaante bu baax a baax di ci dikk ak yéen rek di leen jox waxtu julli yi chaque semaine nañ ko incha allahu rabbi. waaw waxtu yi ñu ngi commencé ci ajjuma suba bi mu ngi nekk ñaar fukki fan ak ñaar jëm ci ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars 2019. waaw weeru olof ñu ngi jëm ci la 15 fan ak juróom jàpp ñaar fukki fan ak benn ci weeru rajab 1440. waaw suba si mi ngi nekk 6h11 tisbaar mi ngi nekk 2h15 takkusaan mi ngi nekk ci 17h pile timis mi ngi nekk 19h28 géewe mi ngi nekk 20h28. yàlla nañu yàlla nangul suñu jaamu yàlla di ziaraat ñëpp. waaw mbokk yëpp ñu leen di ziar bu baax a baax di leen ñaanal jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.